kilifa diine taxaw ne man kilifa diine laa waaye xawma dara ci alxuraan ña koy topp lu ñu koy toppee ñooñu rek la ñuy jëkk a yedd ba noppi. ñaata nit ñoo fi xam alxuraan man caa wax dara man caa def marja man caa wax waxaale wu ñi nga xam ne moom seen alluwa sori na ca lool ñoo leen fa ñukk dem topp koo xam ne taxaw na ne la xawma ci alxuraan dara ta nga di jullit nga defa yenn wala nga defa fanaan nañu wàññi ko balaa mbugalum suñu borom a dikk. mbugalum suñu borom nag bokk yi buy ñëw xamul ku defoon nag ku defu moo tax ñi mën a wax nañ ca wax ñi ci mën a wax nañ ci wax balaa loxo di dem gémmiñ. Seydina Muusa alayhi salaam nee na woon yàlla luy sababus bu sa mer ñëwee doo xàmmee ku ca bokk ku ca bokkutoon lu tey nga ràññee leen fàttali nañ ko ay yoon mu ne ko soo noppee rek diwóol li nga doon lekk te bañ a raxasu. ñun ñooy jot ndigal naan teeñ ko def ak duñ ko def ak lu tax waaye ñoom lu leen yàlla ma wax ñu def ko ba mu añee ba noppi raxasuwut wala mu lekk ba noppi ba mu lekkee ba noppi raxasuwut da ko diw rek toog suñu borom yónnee ko nga mentu mu nga mentu na gam sànq lañ ñeeg melentaan yi sam ko di lekk ci lim taq ba mu yàgg wenn ne ko kiit mu ne tëri loxoom yow gis yu bari na la si yàlla ne ko wàññil ñaata dee mu wàññi ba sonn ne ko li ci des yaa ko xam mu ne ko sama mera nga noonu soo ma mënta génneel ki la màtt béye boo nga fexe bay mucc ci meram suñu borom ak fi ñu koy defe rek waaye du fa bàyyi kenn. kon bokk yi wàññi ko jot na ndax ñi dëkk Sénégal war nañoo xam ne lislaam am na fu mu tàmbalee waaye ñooñu ëppale wuñ ci ñi say mujj jot ñépp ci bokk yam li fekk alxuraan a ngi fi waaye nag ku bëgg a jiite ci diine te nangu ko jàng alxuraan ay pexe dong nga def te layoo mi ngi ñëw ëllëg ña la toppi danañ layoo ndax xawma ko woon moom du aw lay li ñuy xam jàng alxuraan mokkal ko moo ci gën a tuuti fi mu toll nii moo ci gën a yomb bokk yi métier yépp li may wax ni yanob ñi yore diina ji la métier yépp ña ko séq aar nañ ko kaaraanga joo xam ne nanguwuñ ko ca bokkut wala xamoo ko nañ ko xame di ca di ca liggéey ku ko weddi rek na jël mbubb yi docteur yi di sol médecin yi wala pharmacien yi di ko doxee ci mbedd mi léegi tañu laaj ko suñ bi fooy liggéeyee ci hôpitaux yi su ko xamut ñu dal ko yóbbu ci yoon léegi ñu téye ko ndax day toppandoo métier am jàmbatu doonu ko rawatina nag kuy dawal woto te yorul këyit wi ñuy mayee ko dawal woto ñépp ko xam léeg-léeg nga ne kay yóbbu ma fii mën a yoruma këyit yoruma permis xam ne la ko ca fekk day bañ a fekk borom métier yi ki seen métier te bokku ca daanee ko ciy nekk waaye bokk yi tey ku ci soloon mbubbum police wala gendarmerie wala armée waxaale wuñ muy taxaw ki tali bi di arrêté oto yi di leen laaj ba dëgg fekk ko fa dana xam ne ci caaxaan la nekkoon waaye léegi lu tax diine moom ku jóg rek daal di ciy bokk te lan la nit di doon ab chef te tàmbaliwut ci benn ba ba mu cay àgg chefu diine nag soo ko bëggee doon kilifa diine da ngay jaar ci daara yi alxuraan jàng alxuraan diir bu jaadu su fekkee mënoo mokkal lépp nga dem jàngi fànn yi nga xam ne moom la alxuraan di waxe ak nit ñi ci balaaxa ci bayaan ci naxwu ba mën a xam ne alxuraan di wax bokk ak ci luxa dem jàngi ulumul xuraan yi dem jàngi xadis ak ulumul xadis soog a ñëw bokk wut mbubb woote suñ ne lee lii luy delluwaayam ci alxuraan nga mën a wax aaya bi soo ko mënta wax li muy tekki wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wala jullit yi nee nañ waaye doon chef ci dara te tàmbalee woo ci benn ba yéeg ba àgg fa loolu diine dong lañ ko nangul rawatina nag ci réew mi am na fa ku ko fa def nii ñii ma njëkk a wax léegi la ñuy def ak yow xel xalaatu ko kon boog ñiy toppe nga xam ne ñoom dañuy wër di wuy ji rek nañuy tànn fi ñuy wuy ji ndax ëllëg ki si biir
kenn ku nekk bu ñu koy woo dañ koy woo mu ànd ak ñam àndaloon yàlla na doon kam bëgg a àndal nag yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin